fan lay dugg parce que mama ci mam ñay sa wala gédé jay gédji la commencé yeet jaxouté supermu bu nepp kañagu fanan mad yalla diko dimbali muy dangi di ci mad jek supermé sék batam sa sék carotte sék ñab ji ak gédji gu fanan gi ba ban ubi bitik yalla def nak mu ubi bitik bayi gédji gek yeet gek jeun yu fanan nek yep a côté duggu ci tisi yeet dal yeek abaye yeek rob yi te yeen yena nekkone won ci mam ndjay safo legui mu am place am yow dila jël nga fay ñew diko lay fal aduna dila setan dogay xaliss bobu nonu bu fekke mama mi ngi lay fay xaliss ak ñi ngay lay fal ñu la koy jox xaliss bobu fan la dugg dogay fan du ko def fan fo def xaliss bi parce que dafa refetul nga yow da nga bëgg dem tukki wala bok nga ray nit ñi ne da la wara yobbu dedet do nonu il faut nga dajale jema am sa yefu bop il est temps nga umbe sa yefu bop ku la ko waxul la deug man dama bëgg nga am sa yefu bop su ko defé nit ñi naw la ci sa yefu bop do top kenn mais ni ma ko waxé ci vidéo bi rek teud di ray sa mbajo mom man dama bëgg kuma yobbu dubai wala kuma yobbu sid bu tane légi gaay soxna yi damay ñew ci kaawu bugat gey dani néna mom bugat gey dani daf ko jox 1 million bama ko joxé 1 million ba paré néna daf nako nga indi sa passeport amna ñu naan nogay amul passeport mais nogay néna ma tay amna passeport dama mënul wona jot bugat xawma duma koy joté xawma fu may jaar bamu yobuma mais man passeport amon nako ñaari sosu différent ya ñi néna nogay amul passeport mais nogay néna mom wutal na passeportam lijeeti na lepp mais dafa mëru wona jot bugat gey dani légui nak nogay ci lañu waxtaan néna ma carrément sénégalais yi xamuñu lu may dudd sénégalais yi xamuñu lan lay jakkotel sénégalais yi xamul lu may séré ci biir kër nan ma dibbali may ma jamm te jamal ma parce que wax ji bari na ci man ciow li bari na ci man sama xaliss bimay liggey fuma koy duggal man wi sama mako laaje def na ma sa yonewu ci sa yonewul fuma koy liggey ak fuma koy duggal neena mom yakamti wul tukki yalla moyor tukki bu jote day yob te neena tamit bitigam yakamti wuko ndax ay 1 million ak ay wetch di sew bu tumbi bitig bitig dafa laaj ay moyo yu am solo legui nan la ci gaay di waxe ba daw nan dafa bëgg tukke dañ ko dimbali bu tukki li la wax nena yodum degul ci khalis sen khalisam bu len ko lijeenti nogoy nena bu len lijeenti khalisam yodu doomu adama nekul ci khalisam bi mi faye ko ci laaj bi fu ko duggal commencement ci man ni la mako waxe wa legui kon lan motax sénégalais manam soddu ci nogoy da wara tukki rimari di daw dañ ko wara yobbu nangam dana tass yakaram but kerma xamul fu paral bi joge kon fu paralem bi joge han fu paralem bi nek la bëgg xam yeen ñepp ngi live yeen ñepp ngi wax han nan nogay lima wax ak di neena deglu len ko bu baax deglu le dogay kala déglu lé ram bam do mo na la fiance jam ni do do ma bina def ni gis na ko def ba def ko pare en va ko ta ni wax lepp déglu mi ngi joy neena dafa joy ba desetul rangoj limi dundu yeen xamulen ko neena limi dundu jamono ji nogay neena limi dundu jamono ji xamulen ko deglu len bu baax mom moy wax deglu len
mais mama di xaritam dafa séré ay groupe nat waaw xaalisu jamour yi bi jël nako bayyi momit waaw aje légui ñu continuer mo place bi benn million de 2000 non dima joxe ñaata li ngay jox ci place ak balance nga wara jël man xaaliss mo bu daan bay jox ba tay laalu mako ak sayyidina muhammad tak bëgg ci dara mo tax ma jël xaaliss bi denkané sénégalais nañ ma bayyi ma nek sama nek way man lumay dund man xamna ko man nañ ma bayyi ma ëppé sama ëwéré dal parce que ñaanuma kenn fawo ma dem lay fa nga fay ma sama xaaliss loolu la sék ak ñoom xamuñu lumay dund xamuñu lan la ñoom dañuy defal ma damay jël sama xaaliss diko yobbu ci ay boîte def luma saf adam mo place ci benn million de 2000 non di nga joxe ñaata ngeen ngay jox ci place ak bagage ci nga wara jël man xaaliss mo bu daan bay jox ba tay laalu ma ko ak sayyidina muhammad dug bëgg ci dara mo tax ma jël xaaliss bi denkané sénégalais nañ ma bayyi ma nek sama nek way man lumay dund mais man bugan kan moko bolé nokay lolou warna ko laddé mama mo utiliser nokay yobou ko ci bugan pour visibilité wala man lolou la xamul manam bugan batay kan moko bolé ndax ki néna xamul keur bugan fum né kan mo jël manam bugan gey bolé ko mama ak nokay mi lolou warna ko xam dé num démé nonou ka bi nan déglu vocal ba paré
N'est-ce pas? Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si Je ne sais pas si tu es un homme. Amna lu ko metti dafa mujjé fièvre ndax da warona dem te debul def tuk bi ce bobu ba internet bi diko lam lamé diko waxtani ka bi manam nan la démé nogoy dina mom yakamti wul wala nogoy mo génn wax ci live bi dafa warona dem te debul te bëgna tukki bëgna dem nogoy la wala ay nit ñe koy wax di rek nogoy neena mom yakamti wul comprendre ma kaabi batay man ah nogoy la kon kay nogoy mo beug dem nogoy kon du bayyi fenam yi Allo Soles. Adamo, ça va? Ça va? Nogay mom la mo nek nan di ban tass sama yaakar ci live. Ah. Diko wax ci live mama avant mama di delu. Lolou motax. Sénégalais di nan bukan duko wono yob fa tass yaakaram ak yoy yep. Mom moko wax, moko joytu. Mais deglu ko audio bi. Waaw deglu nako mais li tax nogay di bañ guko laaj manam xaliss bi mi liggey fu ko def parce que bamay problème ci sénégalais yi lay ñew bu ko laaj nako liggey umi sey bu bok foko def mom nak dafa yor njabot dafa yor njabot te moy jappalé papam
papa rek la waaw papa rek la am waaw ta mokay jappale bu mu tollay wax bu dé bugan 1 million lako jox bu déj ko mam jay sama ñaata lako fi kétalon mam jay sama do won lako xali do ñaata lako fi kétalon ñaata temps bi la bëgg xam mam jay ñaata lako joxon mam jay joxon nako wa ñaata la won mam jay kétalon nako commentaire bo né xamé ñaata la 2 millions ok 2 millions plus 1 million bu gat gay dadi légui ak yimi live ñu diko fay lolu mo meuna ubi boutique mom lo ci tek ab boutique lolu mom deug la han magay nak dafa bëgg aduna dafa bëgg noos néna des fois day fexali xolam mo wax nako ci audio ah day fexali xolam wax nako ci audio bi yow day gënd parent say changer wu né des fois day fexal xolam mo nak bu gat nak moko ko dig nak bam yaakar ko wax deug yaa te nogé dafa meuna yaakar waaw wa dafa gaaw gëm nit dafa nit né da soxna ci may mom bo ki di wote rek ba xam limi wax allo ma lay deg seug bi jigen dama la xam ganan xarit xara ma bolaké sa touru nday ma gaay nga nan bay xari tañal sa ciottu nday fa lay gor jigeen yi gën don continuel mu nan xari ubbir sa lafa nday fa lay soxna ci continuel bugal la wax bugal moy moko gëm lo nogay ndax nogay da tok ci live mama nan man bugal la mom lay votel bugal la bëgg jamono yi équipe bi élection légui nak ci lako bugal gisé live bi xamna vu yu bari mu ne kon na ci duggu ndax ma amal ci ay ki xama waaw bu gante ko utiliser wo nak deug yalla diko baye nak may nako nak parce yakar ndax may nako 1 million waye da ko dugon nak ki moko bu gane mo len inviter bu gane ay niti bu gane ñoo setan live nogay kara expliquer xamna waxo waxi nogay comprendre mais nogay kara de mom fi dol neena di yakamti wul tukk bi neena nak senegal yi nan ko bayyi nan ko may jamm mom dal mi ngi nonu ah reyna wanta té man dé dama ko bëggon conseil bi mako jox mom moy dama bëgg nogay kara ay mama yi bi lay fal c'est bon yimi def ñukoy live diga fay très bon mais lima bëgg nogay kara def moy jema am place bopam daam dolem dimbali bopam ku ko waxul waxu ko dëkk limi def dé ñukoy utiliser yépp ci visibilité amul jëri day jeex amul jëri day jeex tan la li moy ñu nekk dëkk Sénégal ku ne jaar yépp ku ko waxul na fekk nga ko daan ko jappal mama del dimbali mama sa nit la mama nitam la mais mama dafa mëna def lepp ci nogay kara mama fi dool di mu amé moy demal bopam sit demal bopam dubai mu amé bopam lay amé jël tout ci ay wéccu tam diko ko sol nogay dama né la aduna won nit ki nga dikay giti xaliss diko jox won ko nan la ni amé xaliss moko gën deug la wonal nit ki fan la mëna jaar ba am xaliss dañ waxati deug mais payo nga yëkëti ay wéccu diko jox buntu continuer li moy li nek deug parce que mama amul lu mëna dimbalé nogay lu ubir ko place ak yoy non mama amuko mama wax deug yalla mom man nako opportunité mama opportunité bu mu gis mom dana ca jëm dugal.